gaaluk njaayeen gi gaal ga teeri na cooli jollin waa turut ñëw ñoom ñëpp fa teew ngir bëgg ndawa aki moo axa topp laa cat ndax dafa sew ñu booloo ñu àndal liggéey gaal ga jëm kanam képp koo xamante ne soxlaa nga sa kër ay koro nekk si biir Yoff ak Sénégal ak li ko wër si région bi yëpp ñëwal fii nga xamante ne mooy adresse bu baax Yoff Ndinaat boo fi ñëwee en face teenu Maam Ngene rek boo laajtee bitig bi jaay koro rek benn la fi si Yoff Ndinaat. salaamaaleykum mbokk Sénégal ñu ngi leen di dalal ak jàmm ak salaam ci complexe Madinatu Salaam Fashion House mi ngi nekk marché Yoff fii ci kaw tali bi ku soxla tissu bu rafet coiffure make-up boo ñëwee dinañ la defaral ba nga kontaan. Premier boutique bi mi ngi Ouest Foire ci côté rond-point Yoff bi deuxième boutique bi mi ngi nekk fii marché Yoff. numéro téléphone bi c'est le 77 365 01 15 wala nga woote 77 444 40 95. am nañ compte TikTok compte Instagram ak Snapchat si loolu ñu ngi leen di ñaanal kooku jàmm ak salaam Ramadan. gaaluk njaayeen gi gaal ga teeri na cooli jollin waa turut ñëw ñoom ñëpp fa teew ngir bëgg ndawa aki moo axa topp laa cat ndax dafa sew ñu booloo ñu àndal Wala mi yëpp dee ñu ànd nga dem ba sa photo gaa gis lu mooy yëpp dee Nekkee dañoo dee depuis nga koy jooyee. voilà waaw ko joran nga war a waaye di man bagaan yaa yabaar ma ko ñi ñi dee nga war a jooy ma nopp la léegi. bi waroon daa fekk tëj ba ñëpp a ngi sa tëj ba nag kër dëmm laa si wala kër vampire yi sonal nañ ma waay su aaw yuuxul ndijaay nga yuuxu wala jarbaat yéen fa seewaay yéen ñëpp laay tag seen xol ngeen may ma jaam kenn bu ma rey balaa maa rey ma
Onde ela tem jaga Estamos sendo. Eu amo ser aí. Todo bom. Ela responde, daí aqui na tua vai aquele de mas vai sério. Não vai não dá. Mas mas fi. Muito foi vamos dali que se é Kamu jangan mati. Semua orang pindah kita ke sana. Jadi dia suka di kamar ibu. Waktu itu aku ya baru ya betul. Rasanya deh. Ini deh. Apa? Ini deh. Enak tidak? Wah, salah. Apa dia tanya? Wah. Lagi beli ke terakhir. Dari mana kita yang sih mau apa? Mau ada. Aku nanti beli beli sama itu. Kamu tuh gitu. Kalau marek ada punya tuh. Nanti nggak apa. Anda liggéey gal ga jëm kanam